bay daal moolu zone yi nga xam ne ñooy doon locomotive bu développement Sénégal. bay tànn napp defar nit ñi jàppale nit ñi jàngale nit ñi faj nit ñi jox leen ñu liggéey. bay dunde bay dundal bay jëriñoo man ne réew mi dem kanam. taxaw ànd doole Khalifa Sall Dakar woni coordonnateur Ndianda Faye gandirme Ndianda mboɗo yaka Dakar mboɗo yaha chambre makko université Ndianda Faye voilà Ndianda Faye ɓe andimo en 2021 kori Ramadan 2021 min jeehi grand Sacré Cœur min jeehi toon ndogu edi diaji Mouma Khalifa Sall wonnoto ko maire Grand Yoff aussi maire Dieuppeul Cheikh Gueye e maire Grand Yoff Mamadou Diop min garino toon nden en kodi min gari ndogu les étudiants de Taxawu Sénégal ICAD mi arini toon min aussi ha joni mboɗo e mouvement ji mboɗo woni hay mouvement étudiant ji Khalifa Sall mboɗo woni trois panel Khalifa Sall en 2019 mboɗo wonduno e Nero so Papis Dem ɓe min gandiri en 2021 élection locale mi wonno candidat à la candidature Taxawu Sénégal commune Wour Sidi en 2021 ɓennu ɗo voilà amin mbima bisimilla ma minen suwaɓe calna fof ɓen ɗo ɓeɗo fof waɗi ɗo ene manque ni par ce que heeɓe ko yaaɓe terrain ji e jeehi ɗum ɗon ko ɗum tagui mobilisation ne manque seeɗa ma jaafa ɗon amin mbiyon bisimilla moon Thiali oɗo woni nenam noon voilà o woni nenam voilà amin mbiyon bisimilla moon nenam baɗɗam mi salmini on mi salmini nenam baɗɗam Allah mi salmini on weltanimo merci beaucoup amin mbiya on bisimilla moon kalmon Allah magge o faddal minen noon komin sukaɓe amin mbawno wonde e parti mi wiyata bonniraɓe mais parti au pouvoir ko parti wiyete ko parti ko Fouta mais minen komin suwaɓe amin gandi ko yahata o amin mbaɗi conscient ko yahata o minen amin engagé wonde opposition par ce que 2019 hamin gonde Khalifa Sall hayso min jiyata malla min nanta kono minen ko ɓerɗamen min rokki hen par ce que min gandi ko woni ko gonga kala way par ce que Khalifa Sall no sohade Thila Matam kanko woni coordonnateur c'est pas régional non wona régional coordonnateur mi jogui panel régional mais kanko woni administrateur o mais o noddino hay papier ji ɗo mi waɗanma nde 2019 mi waɗa parrainage mi ɓooyi rewde e Khalifa Sall mi ɓooyi rewde hen mais Allah ha waɗi hande yin yiidir ko hande yiidirɗen mais mi ɓooyi rewde hen hade ha yeeso ko lawol mboɗo wonde moon ha yeeso bisimilla moon Thiali on jarama remoɓe aynaɓe ɗo ko kamɓe o ari yiide ko jaɓɓal kesal tampere Fouta président Khalifa dafa ñëw ñu waxtaane li nga xamante ni moo doxul ci biir kër yi ak jafe-jafe yi am ci njàngum xale yi ak li nga xamante ni mooy jafe-jafe yi nga xamante ni moo am ci ëtt yi ak ci mbedd yi ñun ñëpp ñu toog waxtaane ko bu ëllëgee bu ñuy defar Fouta ñu xam lan moo manqué ci dëkk bi ñun ak yéen ñoo koy ànd defar o wi président Khalifa Sall ari ƴeewde ko sukaaɓe no janngirta e caɗeele gonɗe e ndeer galleeji ɗe e caɗeele gonɗe e Fouta
e tofol gandanɗa caɗele gonɗe e nder meɗen nde so ari o itti ɗum ha laaɓa guila wiya changement kanko ɗon o rewe lawol dande maayo Fouta tampi noon ɓinguel mooro foti ko moorede hankkadi so mooraka président Khalifa Sall ara moora nen président Khalifa dafa ñëw bëgg a liggéeyandoo ak yéen lépp loo xamante ne nii fas yéene ko liggéey fii ci biir dëkk bi moo xam école la moo xam case de santé la moo xam ak lu mënta doon yéen waa dëkk bi soudeur yi fi nekk ñoo koy def menuisier yi fi nekk ñoo koy def électricien yi fi nekk ñoo koy def du ñu dem ba Matam di jëli kenn muy ñëw di ko defar mais doomi dëkk bi ñooy defar dëkk bi. oyi président ari ƴeewde école aji ɗi ko force uji ɗi marché o soudaraji ɗi atelier ji ɗi caɗele gonɗe e fof taw en jata Matam sa ari ɗo e cali kala ko coguɗaɗe heɓa ɗo en président meɗen ma itanine caɗele ha laaɓa galle wayi léegi nag ñu ngi leen di présenter délégation bi nga xam ni moo ànd ak président Khalifa première adjointe maire de Dakar mu ngi nii toog ñu koy wax Ngone Mbeng moo topp ci Barthélémy Dias kii moo fi teewal Barthélémy Dias moo toog ne suñu yaay Ngone Mbeng mu ngi den nekk suñu tonton suñu xarit suñu doyen ki nga xamante ni mooy suñu papa Alioune Dia ñu may ko loxo bu baax a baax a baax ñoom ñooñu ànd ci délégation bi waaye tamit Youssou Mbow seen doom la seen rakk la seen dijaay la seen jëkkër la kii nag moo ñu fi indi kii mooy suñu gan tàcc leen ko bu baax a baax Youssou Mbow coordonnateur régional bu Matam président Khalifa mu ngi ànd ak maire de Grand Yoff maire de Grand Yoff mu ngi tudd Pape Madiop Diop moom tamit ñu may ko loxo bu baax a baax a baax a baax ñu ngi ànd ak tous les jeunes de taxawu Sénégal nga xamante ni Ousseynou Sy doomi Fouta la doomi Matam la doomi Podor la moom tamit mu ngi fii nii teew na. Sénégal de tous les Sénégalais amul yàq pas d'incendies pas de brûlures normalement on ne doit pas gâter le Sénégal c'est le Sénégal qui nous est cher donc c'est un Sénégal que nous a légué nos ancêtres. C'est le Sénégal de référence. Donc, hamin belti parce que on ko benni a rewani don an a holliti exemple baddo fayi a wayani no woni be bayni hande o sa arti andara polti andarta hande laamu lefol Sénégal hamin bayi wiide sa laamima ma fewni parce que won ko kollirda kadi je salue de passage Jazz Barthélémy Dias ene fo en jii ko ɓenni ho Barthélémy Dias c'est quelqu'un d'exemple ene fo eɗen gandi ɗum wonko holliti e Sénégal ko ɗum woni wonde un miroir pour la jeunesse à venir Sénégal wana ɗo haaɗi Sénégal to faya to ene wiisi to heewi ene wiisi ko heewi ene wiisi kadi to woɗɗi donc noon alhamdulillahi rabbil alamin so tawi hande o so Macky Sall ne yaha ko jaho aroɓe ene lomtoɓe so tawiyama Khalifa Sall en Barthélémy Dias en ne hen ɗum ko fierté wonande yimɓe par ce que eɗen gandi ɓeɗo so lomtima Sénégal maɓe mbawa kontinde kala ko fewano maɓe mbawa fewnidde kala ko fewnoɓe mbawa jokkude golle kala ko mankuno maɓe mbawa ɗum mankidde ɗum noon hamin jogui confiance radical fewde e maɗa fewde e moɗon onon PS fewde e moɗon an e délégation maɗa min beltima no feewi ko wona ɗum ko mi accat garo o le suivant o haala les doléances mais ko jinmi halfindema oɗo Alpha vraiment c'est un jeune machallah baɗɗo fayida il est responsable kadi longtemps il était là juste pour aider la population il vise beaucoup de choses. Tout récemment, il postulait pour vouloir être le maire de la commune de Ourossidi. Moi qui suis là, devant tout le monde, s'ils ont conseillé à la commune, même s'ils ont conseillé également opposants de Ourossidi. Donc je suis chez... Vous êtes dans la commune de Ourossidi. Qui ça? Comment ça va? Adam Sall. C'est Adam Sall. Adam Sall, il était là, il est de la commune. Voilà. Actuellement, le maire de la commune s'appelle Ablaïsi, il est de Benno Bokoyaka, je sais pas, voilà.
Moi qui suis là, je suis le conseiller de l'opposition. Voilà. Min bima kalifma Allah Alpha Touré ko zuha baddo faayida min fo hami mbatte makko hakkille ko ari do en no fo kanko woni sababu majjum kala kene dille e développement omo hen hay information goro o mankara hokkude ko bonnata yimbe ho omo rokka yimbe information ngaji ata kadi caggal modon do joni mataw ko ni jidon kono caggal mon toujours il était là pour défendre votre parti donc min bi on kalif mon Allah Alpha Touré kalif mon Allah la jeunesse kalif mon Allah les femmes parce que on a des GPF qui sont là, des groupements de promotion féminine. On a aussi les notables. Bon, on a également des infinités de doléances parce que ce minbi hami kaldo dumdo mingaynara. C'est pas l'appel ko hami bien ko yon dumdo parce que ça a donné l'exemple parce que c'est déjà visible. Donc on a beaucoup de choses à vous dire. Donc mais atia la parole à mon suivant. Diafodum. Parani wa parani. Jarama président Hamad kii mooy Ibrahima Diop tari suba Hamad Dem merci. Salaamaaleykum bandiraɓe man sama discours ci wolof lay doon xëy na li ma bëgg a wax nga mën ko dégg bandiraɓe kaalami koye wolof o nana ko kaalami ko somi dañi so heeƴin waɗa résumé un point plat si possible ñu ngi lay nuyu di nuyu délégation bi nga àndal di la jox sa wàccuwaay di la wax bisimilla fii ci Thiely yow yaay Khalifa Sall dañ lay dégg rek wala gis la ci télé ñu ngi lay doog a gis ni xam nga sànq ñun ñëpp dañuy génnoon ñëw fii convoi bi ñëw jàmm xam nga fi ñu xam ne yow nitu sens nga Thiely képp ku fi musa toog ci chaise fii ngay wut nguur xamal ni yow toog nga pale boo nga xam loolu ci sa biir bopp parce que képp ku fi toogoon fii ci chaise Thiely nii Thiely defal sa bopp yaa ngi pale pour mu leer yàkkamti nañu woon gis kan mooy Khalifa Sall depuis vous êtes le maire de Dakar xam nañ la depuis PS mais li yàlla dogal rek lay nekk tey la yàlla dogal ngay ñëw ci Thiely maintenant xam nga fan ngay xawoon suñu taxawaay ci taxawu Sénégal ñu am nga am fii sa parrainage nga xam ñaata ngay am fii nit ñi la parrainé mais nii la ba léegi ñàkkoo dara fii ñun ay jeunes lañu ay xale lañu am nañu kaddu du fii ci Thiely rek partout dans le département de Kanel partout dans le département de Matam ñun duñu ay innocent ñun xam nañu dara parce que am na benn kaddu buy dox fii ci kii bi ne da ko bandum loolu ñun faale wuñ ko de faale wuñ ko pour vous dire parce que ñun Macky Sall depuis bu nekkee ci pouvoir jusqu'à présent ñun gisuñu dara surtout ñun les jeunes ñi nga gis fi yëpp ñu am diplôme lañu ñu am diplôme kese man am naa samay diplôme lépp lu jëm ci wàllu courant je suis un électricien en ligne dem naa ci région Sénégal yëpp mais mënumaa fexe ba am liggéey fii te agent yi nekk Sénélec fii ay branloo ñoo leen fa dugal man su ma duggee foofu wala su ma àndee ak ñoom si man maay seen chef mais branloo doxul ci Sénégal il faut des hommes à la place qu'il faut loolu moo yàq Sénégal da ngay am sa diplôme léegi comme que Khalifa toog na pour palais rek mu jël kii ko am CFE rek jox ko place bàyyi ko am bac plus 1 bac plus 2 ba bac plus 5 loolu moo war a denc ci Sénégal tant que loolu dañu ñun duñu dox Macky Sall bi mu ñëwee ci pouvoir jusqu'à présent ñun gisuñu dara lu dul tali bi tey am ngeen chance sax su ngeen tasoo ñuy liggéey billaay wallaay bi ngeen jàll poussière loolu arrangé wuñu infrastructure baax na mais il faut employer des jeunes ñun loolu la ñu bëgg ñëw nga fii nag ñëw nga Thiely Alpha Touré mooy sa représentant Alpha Touré mu ngi nii moo ñuy yegal léegi yaa ngi ñëw bu dul loolu du mbooloo mi rek ngay gis fii lii yi xeeb nañ ko pour mettre Khalifa Sall mi ki toog kii nii xeeb nañ ko billaahi bu ñu sañoon bu ñu yëgoon 2 jours avant ñu xam ban heure ngay ñëw du mbooloo mi kese ngay fekk fii non
billaay oto yi doo am fa fooy gaare mais nii la yàlla dogal lu yàlla dogal nag dañ koy accepté ñu ngi lay wax bisimilah ma bañ a wax parce que xëy na fu ngeen dem dafa bëri quoi bisimilah am nga ay représentant ñu ngi fii bu ragal dara mun ngaa ñàkk feneen mais yi doo ko bokk merci. merci Famanama Kelle waaye. merci beaucoup. Ibrahima Diop Abdoulaye. micro merci beaucoup. assalamu aleykum calinaɓe on calminama onon foof mawɓe sukaɓe kadi alhamdoulillahi rabbil alamina eɗen jetta Allah no fewi kadi ko rewɓe sukaɓe ɓuuri hewde ɗo nde wonno kala ko waɗata changement ummoto koye debbo e sukaɓe ɗum nelaɗo Allah sallah sallam jangguinen ɗum danmayankoɓe cikkumi enen eɗen gandi tampere men hay sen kalnaka eɗen gandi eɗen jiiɗi guite men kadi oɗo alhamdulillah rabbil alamin garoɗo hande o woni président Halifa Ababacar Sall nde mbiyamo bisimilla makko kadi kanko kadi koye ndew e dow télé o rewi poussiére o yii ɗum o yii kadi ha e gueseji he o yii guese gannonaɓe hanki kadi o yii gueseji garlinaɓe cikkumi kadi hay sinno kadi o yahani guese calinaɓe wayno o yeehi guese calinaɓe ni nde wonno garli e ganno fof ko hoddiɓe ko famille goto ko endam gotam donc noon enen jiɗen ko changement saabu ɗum duuɓi sappo e ɗiɗi laamu nanɗo e jiyani hen koye men min de komi ɓiɗɗo fuuranke komi kanel naajo koye mon jiyami waka deggi Allah min mi yiyani Fouta mi yiyani yen hen hooram e laamu Macky Sall waka deggi Allah kalde gon eɗen gandi ɗum ɗum noon so tawi noon eɗen gandi ɗum hay sini ene kalna kadi eɗen gandi donc noon so tawi changement yonti mbaɗen changement o mi yon joni ko onon rewɓe ko onon sukaɓe vote yontat ñande vote ñande inchallah vote 24 février 2024 inchallah rabbi kala to suka woni yo fin subaka law lowro ha laaɓa ñanto ha yooɗa no Youssou Mbow heewi wiide ni waɗa paafo mum gurɗo yaha wotoya taw gortal ngal ko kattal Halifa Ababacar Sall woni hen on nani saabu ɗum kanko woni l'homme du changement jiɗen ko changement ko kanko woni l'homme du changement omo andi caɗele Fouta omo andi kadi caɗele jeunesse omo andi caɗele rewɓe mo hokku rewɓe ganduɗa hoorema financement ji caɗele remoɓe e caɗele aynaɓe foof donc on ɗum noon so tawi eɗen keeɓa on changement e jetta Allah donc noon ko erago enen fof bandiraɓe teddi bandiraɓe furankoɓe bandiraɓe danemankoɓe kadi vraiment min beltima no fewi e gardugol également Youssou Mbow vraiment ko coordinateur régional eɗen hami mbaɗamo félicité no fewi kanko adi région Matam président de la République du Sénégal au soir du 25 février vraiment anen vraiment min mbaɗma félicitations pourquoi le fait que vraiment de faire ce déplacement de Dakar jusqu'à Fouta c'est pas du tout facile donc nag kamin gandi en cas jiɗɗo changement donc mamin jaadema on changement inchallah rabbi donc on bandiraɓe on jarama oɗon jaloɗon jakko merci ñoo ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak santam dama kontaan parce que ñi nga xam ne ñoo jëkk wax dañ ma wax seen bopp li am solo mooy soo ñëwee ci dëkk nit ki dafay xam boppam soo xamee sa bopp bëgg sa bopp ku fi ñëw da lay bëgg te da lay respecter surtout ma kontaan trop nag ci halte bii ñu fi def effectivement sànq dañu aw taxawuñu mais fi ñu jëmoon la ngeen félicité bu baax seen coordonnatrice bi vraiment jigéen bu man góor la mais surtout xale bu am fulla la li mooy taxawu Sénégal di nga taxawu député yi c'est les plus jeunes maires yi c'est les plus jeunes responsables yi c'est les plus jeunes parce que nag nit ki soo iñaanee sa ndono sa day ñaaw te la jeunesse n'est plus l'avenir de la nation la jeunesse est la nation la jeunesse est la nation elle n'est plus l'avenir elle est la nation pour aujourd'hui et pour demain suñ ko jàppee rek du ñu réer mais surtout suñ ko gëmee du ñu juum ci suñuy objectif mooy ñun lii ñuy def lii dox mbokk lu tudd mottali yéene
mu concept boo xam ne wuute na ak ni gaa ñi di defee mënoon nañ def ni ñëpp def ay meeting yu rëy a rëy mais dañu gëm ni liggéey réew mi moo jot parce que ñun dañu xam réew mi dañu am expérience réew mi mais surtout dañu gëm nit gi ñu gëm moo tax je préfère ma ñëw tey yow waxtaan ak yow nga wax ma sa xalaat wax ma sa dëgg pour ëllëg li ñu bëgg a def parce que mënoo ni da ngay defar cale te doo wax ak waa dëkk bi ñoo la gën a xam dëkk bi ñoo la gën a xam problème mu dëkk bi mais surtout ñoo la gën a xam solution wu dëkk bi et c'est sans changement de paradigme que nous voulons introduire parce que nag Dandel Maayo bi ni mu mel sama xol dafay tooy parce que xam naa dëkk bi tuuti dox naa ci dëkk bi tuuti dama dem sànq ci ay toolu ceeb depuis démb ñu ngi ci Dandé Maayo bi di waxtaan ak nit ñi di dem ci tool yi di xool ñi nga xam ni mais mani libéraux yi day defar nañuy pont ak tali wante dañu fàtte nit ñi infrastructure bi gën a rëy ci réew mooy nit ki li muy dunde nit ki xam-xamam nit ki wéram nit ki na mu mele nit mi na mu nekke nit ki la mu bëgg ak nit ki fa mu jëm loolu la ñu fàtte suñ ko fàttewul woon le Dandé Maayo devrait être le grenier du Sénégal vous avez tout ci kàttanu yàlla am ngeen lu ne ci kàttanu yàlla amoon na lu fi amoon fii am na nu mu meloon lu tax mu nekkatu ko parce que c'est 24 ans bientôt qu'on ne s'est plus occupé de l'élevage, de l'agriculture et de la pêche. Dans une zone qui a tout, l'eau, le sol, la terre et les hommes. Loolu man moo ma xaw métti parce que quand tu discutes avec les libéraux ils te disent infrastructure mais la première infrastructure elle est humaine moo tax li ngeen wax sànq dama ko gëm du ñu ñëw dig leen parce que ñun xamuñu promesse li ñu gëm mooy fii dama fi bëgg a dellu si ëllëg su ma fi promettre lu may def dootuma fi aw moo tax du ma fi promettre dara du ma promettre kenn par contre parce que nag xam nga bëgg a falu du tax nga nit ki li ko neexa bëgg a falu rek du tax ma lu ma gëmul wala lu ma dul def je suis comme ça et je changerai pas je considère que ay nawle lañu ñun ñëpp kenn gënu fi sa morom kenn gënu fi muus sa morom ñi nga koo fi teg dof rek yow moomu yaay dof parce que kenn defatul ci dëkk bi moo tax nañu ànd liggéey xool suñu dëkk lan moo fi war ne le Dandé Maayo est une zone d'avenir dañ ko war defaraat mais defaraat bi ñun ñëpp la parce que naam état bi def li mu war def mais nit ñeet defuñu li ñu war def parce que su Khalifa Sall ñëwee ngeen wóolu ko dénk ko mu def benn yoon deful li mu wax mais ngeen dindi ko gis nga ñun Dakar gee ñu jiite depuis 2009 kenn mun ñu fa gagné parce que lu ñu wax def ko ci kàttanu yàlla 2009 ba léegi ñoo jiite Dakar man Soham Wardini Barthélémy Dias te kenn mën ñu gagné parce que politicien amul droit moomu fi kenn gënu fi kenn man lu ma doon yéen ma ko teg su may tiitaru yéen a tax su may ngandalu yéen a tax su ma mënul defal li ngeen bëgg ngeen dàq ma indi keneen parce que personne n'est indispensable personne suñuy waxante ñun loolu la ñu gëm bi ma duggee ci toolu ceeb bi dama waxtaan parce que du nit ki du lépp lay xam mais dama fa fekk des jeunes qui m'ont expliqué la ma foogoon mooy li ne aménagement est un gros problème l'aménagement ñàkk aménager waat tool yi problème la et puis nan nga mën joxe nit ki 0,5 ak 0,25 ak 0,4 ni ko liggéey di dund c'est pas possible donc aménagement bi il faut qu'on trouve une solution ndox mi il faut qu'on trouve une solution les entrants il faut qu'une solution mais surtout le crédit est-ce que crédit bi c'est le mode de financement adéquat loolu laay laaj depuis ce matin moi li ma gëm man mi socialiste mooy kiy bay am na ci loo xam ne état bi war na ko jàppale
su ko état bi dimbaliwul du dem benn paysan attanu fi aménagement benn paysan mënu ko dañuy waxante dëgg rek ku fi ñëw dig leen ko dex lu ko neex parce que un aménagement c'est des milliards loolu il faut que état bi jël ko moo tax may laaj gars yi ana Sayed yéen ñi xamoon Sayed ana Sayed en tout cas seen mbokk mu xol mi tooy moo fi ñëw mais bu am yaakaar parce que dama gis ay nit yu décidé tool yi ma doon visiter j'étais avec des jeunes exploitants qui m'expliquaient qui me donnaient des informations mais surtout qui me proposaient des solutions fii loolu laa fi dégg ñun dey li ñu gëm mooy Khalifa Sall le président de la République au soir du 25 février 2024 inch'Allah mbay mi dellu si Abdou Diouf disait que la vallée devait être la Californie du Sénégal c'est pas un vœu c'est pas un rêve c'est du possible et ensemble on peut le réaliser je vous remercie. Fulal faydaal wóolu zone yi nga xam ne ñooy doon locomotive bu développement Sénégal. bay tànn napp defar nit ñi jàppale nit ñi jàngale nit ñi faj nit ñi jox leen ñu liggéey. bay dunde bay dundal bay jëriñoo man ne réew mi dem kanam.